La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. ndax bés bi sa kaddu ak bëggu yàlla moo ko waral kon ñi nga xam ne dinañ nekk ci bés bi taaru ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu nuyu waa Mbudaay ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ñaanal yokkute ci saayir ak ci baatin ci barke Maulana Cheikh Souleymane Niane di nuyu daayira Arifuna Billahi bu diwaanu Jakayel gis nañ seen taxawaay ci bés bi rafetina naka jëpp nii lay mel day gën a rafet yàlla ak lu ne yàlla gën leen ko mën loo ci saahir ak ci baatin ci barke sangi ñaan ñuy ñëpp mboolem ku fi teew rek ñu ngi lay siyaare ñu ngi lay baalu ak Baye Cheikh Ngom bu diwaanu Argentine teew na ci bés bi ñeneen ñi nga xamante ne moom ma leen lemu rek dañoo bokk ci bés bi waaye toujours ku ko soxla rek saafante ñun ñu xamal la yàlla ku ñuy xam la yàlla ku ñuy gis la te adduna bii yàlla yi ñoo ko yor yàlla yi ñoo ko yor te baatub yàlla mooy tur boo xamante ne ci l'islam fii ci Sénégal tur bu koy gën a kawe yaakaar naa dootu fi am nit mos na ma wax ne bàyyi laa ndekk yàlla nga ma ne ko waaw ma ne lan moo nekk ci yàlla mu ne yàlla yi dégg naa dañuy julee mu ne ko da ngaa dégg rek mu ne ko waaw mu ne ko ci dégg rek ba ci jëme mu ne waaw mu ne loolu saxul waaye yàlla yi li nga xamante ne ba julli sosoogul moom la ñu xam mu ne mu ne ko waaw mu ne loolu mu ne xam yàlla mu ne xam yàlla bu ñu am yàlla sakagul benn jëm ci boobu sakagul asamaan sakagul jant ak weer sakagul benn mbindeef yi keroog la xam yàlla am kon bu ñëwee ba ñu woo yàlla tur bu neex la ci ñun ndax yàlla baax yàlla aji yërmande yàlla ay borom kattan yàlla lu ko neex mu def lu ko soobul lu ko def kon loolu ban tur moo ko dàq ma ne ko ban tur moo ko dàq kon ñu xam ne tur bu foor la ñu gaa yi cappal te turu cappal la rek ndax baatu yàlla jële naa ci Mawlana Cheikh Souleymane Niane ci Xelkom la ñu bàyyi ci Xelkom lañ ko jële Xelkom lañ ko jële ci ngorom Sëriñ Saliou Mbacké mu ñett ci ndigalu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mu jox ko ay oto Saalum yi dem Saalum ndax dem Xelkom bu ñu wàccee rek yëkkati baat bi wàcce baat bi di ko waxtaane ba yàlla ate ku jóge Saalum di ñëw Xelkom su fekkee da ngaa jóge Saalum ñëw Xelkom da ngay laajte waa Saalum fu ñu dal mu ne ko ñi wax yàlla nee na yonent nee na ñi nga xam ne at bu ne bu ñu wàccee rek di sikkar wàcce sikkar gi di waxtaan tur yàlla foofu la baye ko kon ñu xam ne cappal bi neex nañu de waaye comme ni ko Baye Fall waxee rek ñun tiitaree ndax ay minute la waaye du ñu ay minute ñun ay jullit lañu lu ñu wër Cheikh Moussa Serigne Touba la ko jëlee te képp kuy ngañ Cheikh Moussa jakat jat la defal dara doxul seen diggante
jagat bët bët ak bët Sëñ Tuubaa di ko xool di ko xool kon jëmm ji mel noonu bu demee ba woote lii ak saa yàqul yow mi aji murit gi di fi gis ak ndax ñooñu ay minute la wala minute yi comme ni ko bàyyi sëriñ rek toogaatal si sa xam-xam ndax am na ci li ñu wax murit ndax murit saadiq ba moo gën a wóor moo gën a weer les murit kese ndax murit mooy ki ñam a jëm ci suñu borom yow boo doonee murit boo xamante ne nag jëmoo ci sa borom xoolaatal sa doxin boo jëfloo ci koo xamante ne ñaata at te mënoo yegg ci yàlla xoolaatal sa bopp ndax Sëriñ Tuubaa defu ko ñi nga xam ne moom la jamonante ñooñu yegg na leen ci yàlla bu ñu yegg ci yàlla te baat bii nga xamante ne moom la ñu woote fii du fi mos a jóge tey adduna ngi fi tey nag Saaluma aaya ndax xam-xam bii képp ku ko wax xam ne cosaanam Saalum la xam-xam bii képp ku ko wax cosaanam Saalum la Saalum ñooy jàpp ndaw raxas xolam ba mu set rek ñu jëbal yàlla saa bu ko duwee rek nga ne ko fii fan la jàngi nii man nit mosama wax ne man li ma jaaxal ci yéen képp ku jëpp ci mbir mi rek mën a wax képp ku jëpp ci mbir mi rek mën a wax ma ne ko ku jëpp ci mbir mi yëgatoo dama lu dul yàlla lan lay wax loolu nag yàlla la moo tax heure bu ñu jotee mbir mi rek mën cee wax mën nañu wax te li ñu yor benn kayit to danañu wax xam-xam boo xam ne jaam bu yorul kañaan boo ko toppee juri ñi boo yorul kañaan di nga xam ne li ñuy wax dëgg la ndax benn jànkat mos na maa laaj ne wasila lu ngeen ko jàppee ma ne ko yow noo ko jàppee mu ngi ci téere ma ne ko téere yi dina wax ne yow mi gëm prégal yàlla demal wuti wasila yow mii di julli wala yow mii di woor soo xamoo sa borom to am nga yéene am nga bëgg boo amul paas dem Makka to xamoo yàlla yow mii la alquran wax na demal wuti wasila wasila nag ci ki nga koy wute jëm la bu am jëm comme yow kooku mooy raxas sa xol ba mu set rek mu jëbal yàlla loolay baatu wasila ki nga xamante ne dafa ginde ko nga ginde ko ci yàlla ndax yonent Muhammad yàlla wax na ci alxuraan bëggoon naa xamul ma xamal ko bëggoon naa mu ñàkk ma fexe ba mu am li tax bu fekk xamutoon mu xamal ko mooy mbootub laa ilaha illallah xamal ko xëy bu xamal ko mbir ya loolu tam ci sefal mara bi ci nga koy jëlee moo tax dañuy faral di wax ne sëriñ nekkul lu ñuy fay sëriñ du saaxaan comme ni ko bàyyi sëriñ waxee ku ko amul wuti ko ku ko am sëriñ bi la yóbbu ci yàlla fonk ko bëgg ko sa teraanga la àddina ak alaaxira ku ko xamul nag wuti ko moo waral suñu fikar gi aljuma ñu nekk fii saa su ne buñ fa dajee rek yëkkati baatub laa ilaha illallah xol yi tooñ xol yi bëgg ñu santaat Mawlana Cheikh Souleymane Niane rasulillah ndax leer gi ku ci jot rek ci kooku naa ne war ngaa xam ne ah Cheikh Moussa liggéey na soo ñëwee bu ñu ñëwee ci jamono ci lu ñuy nekk waaw comme ni ko Baye Sëriñ waxee sëriñ bu sax ci kër taalibe sax ci taalibe yàlla bi di ko fenn ci téere bi ku ko am ci téere bi nag ma ko wax yaakaar naa bu ñu demee nag bu xëymul bu ñu waatee ci tant bi ah nañ fi ubbi ku bëgg a laaj boo ñu laajee li ñuy laaj ci fekkee mën nañ koo tontu ci baas bi nañ ko tontu ndax loolu ubbi nañ ko ci bés bi ndax ñu yàlla yi fu ñu mës a diwaat rek dañ lay waxee ku am lay laaj rek jox nañ la micro laajal li nga bëgg a laaj ndax l'islam loolu la baaxoo l'islam dafa baaxoo su fekkee julit nga wala bëgg ngaa doon julit wala bëgg ngaa yokk sa xam-xam
wala bëgg ngaa yëg sa ragal yàlla boo déggee mbir ci mbir yi laajte ko boo ko laajte bu leeree ba leer rafetal ko su fekkee leer na ko ñaawlu ko fu ñaaw li yem moo tax suñu wax ji lu muy bari bari rek ku fi nekk boo ñu laajee rek li ñu laaj ñu ko mën a wax ci micro ñëpp dégg ko nañ ko wax li tax ñu wax loolu yàlla kenn du ko yor ci saket déedéet yàlla kenn du ko yor ci ay saket wala ci ay tabax yàlla mbirum baatin la yàlla mbirum dox la yàlla mbirum sakkere la kon ñu ngi jaajëf ñu ngi nuyu ñëpp mbooli ñu ngi lay siyaare Sëriñ Mbacke moom Bandiya ne nga ko deel ñu ngi lay siyaare Cheikh Mamadou Dieng ñu ngi lay ndokkeel yàlla ci yow bu baax kooku ñoo bokkoon laxasaay kane si mbon ñu ngi lay siyaare ñu ngi leen di bëgg ñëpp Baye Dias moom ñu ngi lay siyaare si Mor moom ñu ngi leen di siyaare bés bi nag suñu bés la luñ ci mën a jàpp nañ ko jàpp sant ko yàlla te boole ci Mawlana Cheikh Souleymane Niane Rasulullah moo ñu dimbale ci yàlla ndax saa su ne bésu Mbudaay fii lañ gaare oto bi di wuti Mbudaay Daaru naka noonu kon ñu ngi leen di ko bëgg bu baax Baye Serigne Niane ñu ngi lay nuyu liggéey bu rafet na code yi rafet na wane nga bëgg yàlla waaye loolu nga mën a mel Cheikh Souleymane Niane di war ku yaa fuuf mokk billaahi ku ko jóge mbaax moo tax ñu yéene ñëpp àdduna bi yëpp di dugg Mawlana Cheikh Souleymane Niane salaamaaleykum wa rahmatullah la ilaha illallah la ilaha abonné leen ci seen site Niane TV Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom Budaay séréer la ilaha woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram